jaajëf mbokku internet yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi fii si mairie bu Grand Mbao ñu gën koo xam si Thiat de Verdure yéen a ngi ànd ak seen émission art ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur le professeur mise en cadrage Pape Beydi mu nekk seen numéro art ak li si biir muy émission bu am solo boo xam ne émission 100% culture la lu ko waral nag tey dañoo ñëw doxantu fii si Grand Mbao seet si benn groupe bu mag. Groupe boo xam ne c'est un groupe international c'est un groupe national aussi mais c'est un groupe très innové c'est un groupe très prometteuse muy Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall xel day dem si festival national des arts et culture mais su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall xel day dem si Oscar national des vacances waaye su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall xel day dem si cinquantenaire de l'indépendance mu nekk troupe bu am solo. nekk troupe bu yàgg nekk troupe boo xam ne ñu fi jaar macha allah bari na mën nañ see lim ay nit ñu bare ñoo xam ne macha allah actuellement ne ay international ñii ñoo ngi États-Unis ñii ñoo ngi Canada ñii ñoo ngi Allemagne mais ñii ñoo ngi Italie ñii ñoo ngi France pour lan dara yóbbu leen fa lu dul culture dara yóbbu leen fa lu dul art te fii nañ soqeekoo ñu ànd ak nag koo xam ne c'est le président des présidents l'incontournable MC Boss Ndiaye ñëpp gën koo xam si Boss borom dëxin mu nekk koo xam ne mooy ménagère ak di groupe li nga xam ne mooy Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall nekk seen président te ba mu jàppee ba tey bàyyiwut waaye nag suñu waxee tàgge boo gis dafa am jàppal ma diw mooy kan Dina Faye le grand batteur l'incontournable l'homme aux doigts magiques macha allah moo nekk noonu sàjji tijjil nu pour ñu mën a ñëw commencer li nga xam ne moom mooy émission bi nekk une émission 100% culturelle waaye soo waxee wàllu danse da ngay ñëw si ki nga xam ne mooy le maestro da ngay ñëw ki nga xam ne sama rakk la da ngay ñëw ki nga xam ne sama doom la da ngay ñëw ki nga xam ne sama xarit la damay ñëw ki nga xam ne tey jii lépp loo xam ne su koy def si art dama siy gis sama bopp muy ki nga xam ne mooy l'incontournable Sini Kama nekk fii sama ndeyjoor gis neen fii ki nga xam ne moom mooy Ami nekk doomu ndeyam nekk koo xam ne moom ñëpp xam nañ ko si culture pour ñu bañ a guddal rek tey jii dañ leen di indil 100% Lamane Rythme indil leen 100% danse bépp xeetu danse nag laa la wax muy truc magistrat fatal danse contemporain ballet durumba amul dara loo xam ne Lamane Rythme Kër Mbaye Fall tël na ko si wàllu danse kon dañuy ñëw léegi Pape Beydi seetaan li nga xam ne mooy seen répétition si kanam tuuti incha allah daneen dalal ki nga xam ne moom mooy le président MC Boss suñ jugee si MC Boss daneen jël ki nga xam ne moom mooy Dina Faye nekk le batteur mais suñu paree si Dina Faye daneen jël le metteur en scène ki nga xam ne mooy Sini Kama waaye daneen jël benn jigéen muy Ami su ko defee incha allah ñu tëj émission bi kon Pape Beydi let's go ñu seetaan répétition yow moomu seetaan numéro bi yow moomu seetaan site internet bi Wassare TV numéro boobu di défilé moom mooy numéro commercial bi képp koo xam ne soxla nga le site internet le grand site internet Wassare TV célébrité mën nga jaar ci numéro boobu di contacter acca kon gars yi ñu dem Pape Beydi ñu seetaan répétition. ñu décortiquer sabar bi ñu defar suñu loxo yi en suñu tànk yi c'est important ok donc on commence par droite on fait pause, ça c'est pause. Exemple comme on fait pause avec le jambe. Mais on fait pause, ça roule. Et pause. Encore 5, 6, 7, 8, pause. Et on doit faire 1. Fille la warne. Direct. Ça doit être tendu. Yes. Encore 5, 6, 7, 8, pause, and 1. On tourne, and 3. 5, 6, 7, 8, pause, and 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8. Pause, and 1, 2, 3. Encore 5, 6, 7, 8. Pause, and 1, 2, 3. On doit jeter. On jette, ça doit être comme ça. 5, 6, 7, 8. Pause, and 1, 2, 3. Yes, I. On doit continuer. Donc, quand on fait, regardez. Pause. 1, 2, 3, 4, 5. 5.
5, 6, 7, 8, pause, et 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, pause, et 1, 2, 3, 4, 5. On va travailler la touche. Quand on est là, pause, ça commence là. Ça tourne. On fait pause, on fait 1, 2, 3, 4, 5. Par gauche. 5, 6, 7, 8, pause, 1, 2, 3, 4, 5. Encore. 5, 6, 7, 8, pause, 1, 2, 3, 4, 5. Parce que c'est la respiration. Sabar, respiration là. Ok? Mooy temps bi. On doit respirer. Ñu jël ñaari loxo yi. 5, 6, 7, go. Respire. 1, pause. Ça doit être clair. And one. Tout le monde. One. And one. And one. And one. Ñu boole si loxo bi léegi. Ñu doon. 5, 6, 7, go. Encore. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Ok. Ça, c'est gauche. C'est la respiration. Gauche. On doit... war ñu def suñu tànk bi flex. Ça doit être point. Suñu tànk bi buñ koy sànni warul nekk flex. Warul nekk flex. Dafa war a nekk point. Ok. Dañuy def one avec point du pied. C'est bon? 5, 6, 7 et pause. On doit le poser devant. 5, 6, 7 et bas. On doit faire le pilier vers sa tête gauche. Yes. Ok. Modou talal sa tête bi dégg nga. Encore. Léeg-léeg ngeen coupé dégg nga pour may mën a wax ak ñoom. non loolu garaawul. 5, 6, 7 et li nga yor rek. comme ça. On doit retourner là. 5, 6, 7 et bas. Donc on fait une de. su loo neexee mën ngaa coupé. Ok. Une et respiration. Parce que c'est une, ça c'est pas deux. On fait une respiration. Comme respiration bi respire une respire. ayca mi ngi noonu gis ngeen li ngeen xam ne mooy chorégraphie yooyu ngeen seetaan ki nga xam ne le maestro Sini Kama ak ay éléments fii si Théâtre de Verdure bu Mbao bu Grand Mbao macha allah Lamarine bu Kër Mbay Fall fii lay répété maestro tey dañu bëgg waxtaan vraiment si mouvement yi nga xam ne tey def nga ko nga décortiquer ko lan nga dem joxe paay lan lay expliquer. waa Cheikh yow sama maestro nga yaa ma ña ko jàngal afro contemporaine depuis en 2004 2005 yow yaa tax ñu xam danse yow yaa ñu defal lu bari yow yaa tax sax ñu comprendre. jaajëf maa tax ngeen comprendre waaye tey jii macha allah tu es un grand maestro Sini Kama les sables Sini Kama tubaab jalaaw Sini Kama si yeneen xeetu danse macha allah ñu gis ne ku yokkul la ngaa wàññi mais gis neen si yow avancement gis neen si yow yokkute mais lu ma gën a impressionné si yow mooy gis naa si yow gëm-gëm parce que ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo si wàllu danse lan mooy sa secret. waaw suñu secret mooy tey art bi ñuy def nii muy danse bi suñu passion la mooy suñu passion tey man damay fecc di bëggal sama bopp balaa kenn di bëgg je le sens mooy sama passion. sama passion balaa kenn di bëgg yooyu bëgg d'abord. ay bëgg
soo yëgul li ngay fecc neexut. non parce que olof nee na lu jóge si xol lay dellu. dëgg neexut. te ñun yow see xam nga lépp yow yaa ñu formé te xam nga ni bu baax a baax ñun dañoo dund aaru banlieue on est des banlieusards te ku ne xam na ni banlieue dafa metti pour dund aar. ku ne xam na ni banlieue dafa metti pour dund aar te yow sa bopp yow xam nga ni dañu yàgg a fecc ñi ñuy nommé ay góor jigéen ay nangam ak nangam ñuy fecc taxani wéer ba pare ay Fass Mbao Sam-Sam Caaroy fecc ba pare xeex mu tas pour ñu xamante ni ñun ay góor lañ mais lii suñu passion la ñoo ko bëgg. mu nekk lu am solo ñu gis ne da ngeen def afro danse contemporaine tey jii soo déggee macha allah kora boobu c'est-à-dire que yéen diversité culturelle ngeen def loolu la lay expliquer. waaw parce que xam nga kora dafa garaaw te bili mi di ko joué moom xam na ni man damay sentir lii te ñi nekk fii yëpp si sama ginnaaw des na ñeneen ak ñeneen ku ma soxla da ngay ñëw. waaw parce que lii ñun dañ koo bëgg budul dara j'ai fait en Europe j'ai fait partout dans le monde mais man sama concept mooy ma xool ñi nga xamante ne nii dañoo war a opter pour jàng sabar te sabar bi dafa am logique yow xam nga ni bu baax a baax ñun fecc nañ afro contemporain def nañ école des sables def nañ lépp mais sabar lañ opté parce que mooy suñu tradition. pourquoi sabar. parce que sabar moom lañ am fu ñu dem si àdduna sabar la ñuy wone. kii di la seetaan si site internet Wassare TV célébrité tey jii su la ñu dem wax Siny Kama moom mooy kan fan nga juddoo fan nga yaroo fan nga màggee fan nga fekk baax ba baax fekk la fi ak lan moo la dugal si aar lan ngay wax penc mi. waaw parce que man maa ngi juddoo Pikine ginnaaw raay ma màggee yëmbal Sam-Sam dem di ànd ak ay géwël dem ba opté fecc parce que man géer bu set ci laa séeréer laa si ndey si baay waaye si yow laa ñëw nga jàngal ma indi la présenté la sama yaay nga wax ak moom pour mu bàyyi ma man ma dund aar te j'ai beaucoup galéré génne nañ ma sama kër def naa lépp si aar ndax fecc sabar et je l'accepte et je avoue que man sabar laa gëm moom laa bëgg moom laay présenter partout dans le monde. fan nga dem si bitim réew. dem na Genève Arena Genève man ak Wally Seck le 7 septembre 2018 après jóge naa foofu dem na Amsterdam Hollande nekk sama benn xarit boo xamante ne nii sama xarit boo xamante maam moom ñoo liggéey waaw parce que non attends parce que kooku dañoo def fii benn liggéey bu bari doole boo xamante ne nii j'ai fait mon concept pour indiwaat nit ñi nga xamante ne nii ñooy xaw a détester sabar je veux promouvoir sabar. dañu gis ne Siny Kama léegi dafay làkk tubaab couramment ça m'impressionne quoi. waaw mais c'est comme ça c'est la vie moom may xam ne doonu moo làkk français. waaw loolu sama problème. mais ça m'impressionne. tu exprimes couramment. yeah parce que quand tu vis la vie c'est tout l'expérience voyage du xaalis du dara mais expérience la. échange bi waaw loolu dafa am solo te yow xam nga bu baax ba nga may xam ba nga may jàngal mënu ma woon sax làkk man CM2 laa yem yow xam nga lool. CM2 laa yem l'art gagne son homme est-ce que Siny Kama léegi am nga xaalis. aw ma xaalis da ngaa war a joxe àllarba. aw ma xaalis de. Siny am nga xaalis. Siny daje leen si ay milliers yu bare te soo paree dag may sëgg doo ma jox àllarba. non attends yow Ibou Biaye Salif ah da ngeen war a joxe àllarba. Hélène Sagna voilà léegi man damay li nga wax noonu dama siy waxaale mooy Ibou Biaye Salif Hélène Sagna
Awa Sow ñeneen ak ñeneen. Awa Géwal lañ Awa Géwal ñeneen ak ñeneen yow yaa ñu yar yow fekkee nga suñu lépp kon tey Sinika Ma bu demee ba yor ay élèves am di liggéey ak ñoom di décortiquer parce que dama bëgg ñu comprendre aussi sabar dañ ko war a décortiquer bu baax a baax a baax a baax. c'est important mi ngi wax sabar boobu ba léegi mi ngi insisté si sabar c'est-à-dire que mooy suñu aada mooy suñu cosaan moom leen xam kora bi Mali la jógee leneen ak leneen am na fu mu jógee waaye sabar ñoo ko moom Sénégal 100% sabar tey jii mi ngi noonu Sini lan ngay wax ñi nga xam ne dañu bëgg dugg si aar bëgg aar waaye dañuy caaxaane aar dañuy fooy aar te yow ku la gis xam ne aar yow da nga koy dundal mais dundee woo ko. non man képp ku mu gis koo xamante ni da ngay dund aar nga koy caaxaanee sama xol ngay yàq parce que je l'aime aar j'aime aar. aco mu ngi noonu ñoo ngi si Cëppaal Ndaw émission bi aar ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur le professeur mise en crédence Pape Baydi l'incontournable ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax si li nga xam ne mooy digital bi Fatou macha allah nekk si commercial bi waa réalisation El Bachir Diouf ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax waa Wassare TV international ñoo ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Diine Faye nekk koo xam ne tambour major la fii si Mbao waaye nekk tambour major
international nekk tambour major boo xam ne ñëpp xam nañ ko xam nañ digganteem ak waa kër du Ndiaye Coumba Rose waaye xam nañ ko digganteem ak ki nga xam ne moom mooy MC Boss seen diggante altine la ak talaata bés doxu si macha allah mu nekk lu am solo Diné ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ko site internet Wassare TV. waaw sëñ Cheikh maa lay jox sa wàccuwaay di ziar waa kër gi yëpp di ziar waa Wassare TV tey nag nga seet si groupe boo xamante ni mooy Lamane Rythme ñu lay dalal ak jàmm di la wax ni tey moom tey kër gi la maison la. kër gi la maison la Diné Faye mooy kan Diné fan nga juddoo fan nga yaroo fan nga màggee fan nga fekk baax ba baax fekk la fa lan ngay dénk penc bi. waaw loolu boo ma ko laajee dinaa si sawar ndax man doomu Pikine laa juddoo fa laa yaroo te ku xam Pikine xam ne fa la aar sosoo waaw te ku xam Ndongo Diop it xam ne kooku mooy le dictionnaire si sabar kookoo ma jàngal li may def nii. mook sama waajur bu baax yi moo sama papa bi nga xamante ne tamit moom nga xam dañoo judd rek fekk sabar yi si kër gi est-ce que comprendre nga ñu juddoo Pikine yaroo Pikine yarandoo nag ndaanaan yu mag yëpp Ndongo Diop yar ñu dëkkandoo nag ay ndaanaan yu mag ay Njaga Mbay artistes yu mag yooyu nga xamante ni bëri na Pikine ñoo xamante ne tey bu ñuy wax tëgg ak fecc fa la fekk baax ñoom monsieur Ba. Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall. dañuy ñëw Diné Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall a été créé à quelle année ak lan moo sos Lamane Rythme si gàttal. waaw loolu boo ko waxee dinaa si kontaan trop ndax ñoo ngi woon Pikine jóge nañ Pikine ñoo ngi fii Kër Mbaye Fall ndax xam nga ni département de Pikine Kër Mbaye Fall si la bokk kon ñu ñëw fii Lamane Rythme ñu ngi ko sos en 2002 si loxo Boss Ndiaye mii toog lu amul seede wóor moom moo créé Lamane Rythme moom ak Mam Penda Raxam di artiste bu mag ku ne xam ne Ibnu Diène ñun ñëpp ñu ñëw seet si ma Boss Ndiaye dirigé ko ne ma dañ la gis nga ñëw tuxu si Kër Mbaye Fall ñu lay gis ngay gàddu say instrument di dem di ñëw boobu maa ngi ànd ak ay Salam Diallo di leen tëggale ay soirée sénégalaise ak suñuy programme ñoom dongaloon ndam si yàlla si bëri na artistes yu mag est-ce que comprendre nga Boss Ndiaye seet si ma ne ma pourquoi pas li ngay dem am nañ bëgg nañ fi taxawal loo xamante ni groupe la boo xamante ne daal Lamane Rythme lañ koy tuddee ma ne ko loolu des na si li may kuy wàlli kay sa dëkk tëggul waaw depuis 2002 nag ñu sos ko te boobu ba léegi dara ñaaw fi. boobu ba léegi dara ñaaw fii Lamane Rythme yan compétition nan ko la bokk ci Sénégal sur le plan national ak international ndax yow kat fu Lamane Rythme dem rek yaa yor galan bi. waaw loolu dëgg la Lamane Rythme moom boo koy wax c'est national c'est international parce que Lamane Rythme fecc na Oscar des vacances Lamane Rythme yor na troupe ballet boo xamante ne c'est international est-ce que comprendre nga juridiquement ñu reconnaître ko. participer si festival yi nga xamante ni moom lañ gën a ràññee si Sénégal yooyu festival yi fi gën a mag ndax boo waxee Fesnac da ngay wax Lamane Rythme boo waxee festival kaay fecc festival gënu koo rëy festival mondial des arts nègres ñii ñoo ko fecc 1000 danseurs yi nga xamante ni ñoo ko fecc devant tous les présidents d'Afrique ak cinquantenaire bi tournoi CEDEAO bi nga xamante ni lépp lu artiste di contribuer mbaa mu siy participer groupe Lamane Rythme da see fës doon groupe boo xamante ne nag groupe bu organisé la yor fi ay artistes pas mal d'artistes yoo xamante ne tey ay international dem nañ fu ne dégg nga ko sànq Sidi Kama tout récemment la dem Genève si Wally Seck bi ñuy liggéey koo xamante ne tamit bàyyiwuñu seetaanuñu muy koo xamante ni Boss Ndiaye la manager mooy koo xamante ne tey Lamane Rythme lu mu doon tey ñun ñooy siy fës ñun ñooy lay fi ñun ñooy feeñ mais moom moo nekk dans l'ombre moom ak jàng si ñooñu ñoo yor Lamane Rythme. sa digganteeg Boss lan moo si nekk. waaw sama digganteeg Boss moom moo jaaxal ñëpp yàllaa ñu boole rek yàllaa ñu boole ndax moom moo ñëw ne ma bu ma sañoon nga ñëw jàppale groupe bi yaa ngi tëggi yaa ngi dem mais dama bëgg nga tëjul ma benn 3 mois boo ma ko tëjulee liggéey ndax liñ ma wax si yow yëpp boo ma ko tëjulee liggéey ma wan la àdduna Boss Ndiaye mi moo ma def loolu moo ma wax loolu ñëw na ma artistes yaa ngi nii gaa yaa ngi nii te xam naa ni boo tëjoog ñoom liggéey foo bëgg a teg sa tànk si àdduna ak international di nga ko fa teg ma ne ko yow laa doon wër sotti seeg def si la mu jox ma saal jox ma artistes yi teg ma nag si condition yu bien jëndal ma ay instruments jënd ay sabar jënd ay jémbe dem façon costume yu ne bale sabar bale loo gis amul bale bu ñuy joué te amul costume am man maay denc déguisement yi ba tey ak sabar yi. yaa ma daal lieu déguisement. maa la doon lieu déguisement
kon xam nga ni Boss Ndiaye deseelatuma dara parce que moo ma ne artiste tey boo bëggee mu liggéey da nga koy teg ci condition yu bien gis nga man damaa yàq sama groupe pas sax dama leen koy jox dama leen di invité sax añ mën naa ataaya sax jox leen mais bu liggéey jotee dañuy liggéey kon kooku mooy Boss Ndiaye sama digganteeg moom daal mooy koo xamante ne xeebalu ma dara te bu weesoo liggéey bii nii Lamane Rythme li ñuy liggéey moo ëpp sax li ñuy liggéey ci groupe bi ndax tey bu ma xamee Alsane Mbaye yàlla ak moom la ba ma waa kër du Ndiaye Rose yi soxlaa waa daan Kumba Rose Ndiaye moom moo mën a demal liggéey ak moom boole ma ñi ma booleel du jeex tout récemment Fesnac bii ren. xam ne yaa ko jël. waaw ñu jël grand prix Douta Seck fii ci Kaffrine moom moo ma libéré ak sama monsieur le maire bi nga xamante ne tey moo ma jox fii may répété muy Abdou Karim Sall. après agent municipal. waaw ba tey waa lépp liggéey la rek waaw moom it mu jàppale ma jël ma moom it ni ma Boss Ndiaye def la ma def bi ma gisee la ma jël teg ma ci wetam na ma yow waroo maa sori kaay fii sama wet ma wax mu def ma agent municipal ba pare dagal ma salaire moom it oo ma fayam muy monsieur le maire Abdou Karim Sall directeur général de la RTP. lan mooy secret Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall. secret Lamane Rythme bu la ci kenn nax répétition la rek parce que art moom kenn mënta nax kenn boo répété wul mënoo def dara répétition nga mën a def ku la soxla fekk la fa liggéey ak yow nit ñi ñime la mën laa contacter mais artiste bu répété wul moo géwél buy xaar programme la rek comme man est-ce que comprendre nga artiste buy xaar programme wala buy xaar taanibeer ñëw def li muy def mais répétition groupe il faut nga am répertoire am tamit staff boo xamante ne tey dinañ la mën a gunge si lu bëri tey ku mel ni jaan ci nga xamante ne tey administrativement ñooñu mën nañ la fekk répétition ne la na artistes yëpp jubal sa kër dañ di génn dañ di jouer ji léegi 20h loolu groupe bu pare moo ko mën groupe bu parewul mënoo ko ñaata yoon lañ ma woo fii si répétition mbaa ñu fekk ma fi gaare car yóbbu may spectacle kon loolu mooy secret Lamane Rythme répétition ak complicité boo xamante ne artistes yi am nañ yar am nañ teggin defuñu lu bon waxuñu lu bon respecté seen heure répétition ñëw liggéey wàcc dem seen kër. am na solo sa digganteeg waa kër Doudou Ndiaye Rose lan moo fi nekk. waaw sama digganteeg waa kër Doudou Ndiaye Rose moom loolu lépp boos la rek waa ndax moom moo ma libéré waa daan Rose gis ma nekk international nekk Italie di fa liggéey bu am solo doon la relève de Doudou Ndiaye Kumba Rose est-ce que comprendre nga gis ma boole ma si liggéeyam ak Iba Ndiaye Rose ma leen di remercier bu baax. moom it di ko nuyu xam naa dina seetaan kii bi moom mu ngi Italie bërki démb rek mu ngi woon si spectacle Wally Seck bi def si lu rafet bërki démb tout récemment mooy it waa daal ma koy jox wàccuwaayam. di ne kii di la seetaan ci la Wassare TV kii di la seetaan ci Wassare TV international kii di la seetaan ci Wassare TV célébrité si émission art ak li si biir tey mu soxla Lamane Rythme nekk bitim réew wala mu nekk fi nga xam ne mooy Amérique wala Asie wala Italie wala Europe wala fu mu mën a doon ci àdduna bi lan nga koy wax ci Lamane Rythme. waaw tey la soxlaa tey bu ma soxlaa tey fu mu tàppe tey ku ne xam na ne technologie dafa dox tey bu duggee si site yëpp fu mu dugg muy YouTube muy fu ne am na site Lamane Rythme dina fa gis contact yi bu contacté Boss Ndiaye dina gis Lamane Rythme bu contacté Diagne si dina gis Lamane Rythme ñun defuñu lu dul liggéey rawatina sabar yi nga xamante ni moom la ñam muy suñu instrument muy suñu cosaan ñun loolu la ñam tey ku soxla Lamane Rythme tey da nga koy am ak loo soxla nag si Lamane Rythme loo soxla. aja Dina may nu note dañu bëgg ñu am ay note tuuti si Dina Faye le grand tambour major de Mbao mu jox nu tuuti note rek moom dong lan soxla si ay note Dine lan ngay jox site internet bi di la nekk sa kanam Pape Baydi mii jàkkaarloog yow lan nga koy jox si ay note waaw avant ma koy jox ay note dama koy présenter sabar bi parce que tey ñun lii la ñam lii mooy ndeer lii mooy sabaru peeg mees ndax tey yow xam nga ni tey affaire yi dem na ba benn moment tey ñun léegi ñoo guinéen yee yam ak malien yi ndax léegi ñoom liñ doon foree jémbe lañ jël di ko foree sabar yi te ñun lii lañ xam lii mooy suñ cosaan ndeer a ngi nii defuñu si mbuus lii deru bëy la alalu jinne la bant bi di dimb di alalu jinne ñu woddu ko woddu jinne wutal ko juróom-ñaari peeg te ku ne xam na ne àdduna juróom-ñaar la ak li mu àndal lépp tey bu ñu doon lim si lépp loo xamante ni lépp juróom-ñaar la tey lii mooy suñu leemaay boole ko galañu daqaar wala sump
lépp yëfu jinne la. lépp yëfu jinne ba pare naturel du suñu cosaan. ñun moo tax xale yi di def yëfu jinne. waaw gis ngeen nag seen i rasa ñu mel ne ay jinne. léegi kon boo ñëwee si sabar ñu ne da ngaa war a tàggu mbaar léegi lan mooy tàggu mbaar. lan mooy tàggu mbaar diine. lan mooy tàggu mbaar parce que tey lii nga xamante ne yow yaa ngi koy def muy alalu jinne tey da ngaa war a aar sa bopp ñëw tàggu mbaar te foo gis tey am na cosaanam est-ce que comprendre nga tey dëkk boo dem am na seen cosaan tey ñu war a ñëw tey ñu ñëw si sabar ba ñu tàggu mbaar mooy li ma la jox sànq bi ñuy commencé ñu war a ñëw si note ay note nga laaj. note laa bëgg. ndax sabar weesuwul ran taj temps pin mbax cee nga laal base. jox ma loolu ma koy dégg. loolu mooy ran boo nee ran lii mooy ran mënoo tëgg te tëggoo ko taj mënoo tëgg te boole woo ko si mooy temps ran taj temps boo nee pin ne mbax ne cee ne bin nga ne ran taj taa pin mbax cee bin ran taj taa pin mbax cee andalal si ran taj taa pin mbax cee bin otos xam nga loolu fees na dell. xam nga lii tey mënoo loo tëgg da nga koy tëgg tey boo nee ran taj temps ran bi ma la njëkk a jox tey mënoo sërxal te defoo ko moo lay dugal ndey bi li Baay Faal jëla coon ma woon la tey boo nee rantan robi na mbaq ran ngay commencé de mais ñëppay dugg man ran lay commencé te jox naa la ko si kii bi Aïcha foofu la ñuy dalalee ki nga xam ne moom mooy le président MC Boss macha allah nekk le président Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall président ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Cheikh Wassare TV gën bëgg nañ lool ci émission bi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. ñoo ngi bëgg si dalal bi ñu dalal fii si mairie bu Grand Mbao macha allah si Thiat de Verrière bi tey jii macha allah ñëpp xam nañ sa diggante ak Lamane Rythme ñëpp xam nañ fi nga fekk Lamane Rythme ak fi nga ko yóbbu Boss lan mooy sa secret. secret bi yëpp mooy liggéey rek na ko dina fay waxee sànq di féliciter waa Sénégal di remercier ñëpp rek di nuyoo di wax ne kontaan ci ñoom bu baax a baax waaye Cheikh li tax ma bëgg da nga ñëw fekk seet si Lamane Rythme de Kër Mbaye Fall Lamane soo ko déggee fii nga nekk ci commune de Mbao histoire de Lébu la Mbao ku ne xam ne ne Lébu la démb sud bi tànk la tuddoon tànk moom ko wax ku ne amul woon ay Grand Mbao amul ay Yoff ak ay Grand Yoff ak yooyu tànk la fii tuddoon soo xoolee Cap-Vert bi yëpp ñoom ñoo fi nekkoon léegi nag ba ñu nekkee ñun ci commune de Mbao nga xamante ne dëkk Lébu la ci lañ créé Lamane moo jiitu ndey ji réew saltike ñambur frais Lamane mooy buur bi nga xamante ne moo taxaw jiite rythme bi nag moo nekk nii ñu tuddee ko Lamane Rythme ñu créé ko en 2002 nu ko dina fay waxee ba bëgg léegi sax 22 ans ñu ngi liggéey ensemble Lamane Rythme nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté Sénégal dafa gravé ci histoire du Sénégal tey soo demee ministre de la culture nga dem direction de la culture nga dem centre culturel Blaise Senghor tey soo ne Lamane Rythme wala nga tàppe ko rek day feeñ ci kaw nga xam ne Lamane Rythme du ñuy jeex dana fàng ci kaw. nan nga ko xalaatee ba groupe wala Lamane Rythme nga taxawal ko fii. mais c'est normal parce que ñun ay artistes lañu dañoo judd ci artiste dañoo chiné en artiste dañuy dee ci artiste aussi ba ñu demee ba xam ne ñun ñu ngi nekkoon di ñii ngi way ñii ngi fecc ñii ngi nangam ñu ñëw fii au niveau de Kër Mbaye Fall ñu gis fi ay artistes yu polyvalent ku mel ni Aladji Madina Faye nga xamante ne tambour major la kenn dootu ko présenté sunu baay ji Ndongo yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana Ndongo dafa doon def tëgg ci alphabet ABCD di ko tëgg kooku moom macha allah kenn dootu ko présenté moo jàngal Dina Faye tëgg bañ ko gisee dañ ko woo ñoom ñoom Ibnou Diène artistes yi mag yi woo gaa yëpp ñu teew ñu créé Lamane Rythme bale bi na jéggi na dayo et puis dañoo polyvalent de waaw Lamane Rythme du bu leen gis ni rek tey sabar nga gis tey mais di nga gis jëmbe gis cung yi di nga gis lépp loo xamante ne ci way xam nga suruba ci mise en scène théâtre Lamane Rythme dafa polyvalent xam nañ ko au niveau national tey du troupe boo xamante ne dañ koy jeex soo demee en 2004 ci RTS chaîne nationale
archive Lamane mi ngi fa 2004 ba léegi nga xamante ne ñu jëjee rek teg benn émission bale mais da ngay gis xale yi macha allah démb ñoom mampen na ñu mu doon wax ñu feeñ ci mu doon lu jéggi dayo loo xamante ne archive mi ngi ko bind foofu mi ngi ko gravé foofu au niveau national. gëm-gëm bi pas-pas bi parce que y a des internationaux yoo xam ne jógee nañ Lamane te fii nañ doree baa secret bi lan la ñooñu ba tey yéen a ngi déggante ak ñoom. waaw ñu ngi dégganteeg artistes yu bëri tout récemment rek festival bi nga xamante ne la Wally Seck tëgg en Espagne ak promoteur As ñu ngi koy remercier bu baax a baax mois de mai tour Lamane la gars yi demee artistes yi bale bi waaw macha allah ñenn ñi ba léegi ñu ngi fa di liggéey ñoom Maxa nga xam ne ñu ngi Zag Mbaaw artistes yu bëri tëggkat yi ñëpp ñu ngi fa parce que ñun ci loolu la ñuy dox ñun gëm-gëm bi mooy liggéey bëri na ay artistes yu mag yoo xamante ne tey léegi macha allah ñi ngi Italie ñi kon ni ngeen ko waxee sànq loolu moom am na ba léegi nag Lamane moom bàyyiwul ci liggéey parce que salle yi dafa gis nga du muy demee mais tout le temps ñu ngi ci foyer des jeunes yi ñu ngi ci nangam yi ñu ngi ci nangam ñu ngi ci géej yi ñun amuñu temps di féliciter Alaaji Badina Faye nga xamante ne moom ndeysaan ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul parce que moom dafa gëm liggéey gëm boppam gëm aar loolu waral noonu rax ci dolli metteur en scène bi nga xamante ne mooy le grand Sini Kama artistes yi tamit di leen féliciter di leen gërëm parce que sonn nañ ci liggéey bi ndax boobu ba léegi bàyyiwuñu tourné nañu fu ne jaar nañu fu ne nag Lamane daal mi ngi nii mun naa ko wax ne jaar nañu fu ne xam naa ne suñ kiiwee tuuti naa la expliquer jaar-jaar yi. Alassane Mbaye le griot des VIP l'international l'incontournable ñëpp xam nañ ko si mim réew def ko lu baax bi digganteem ak Lamane mi nit ñi xam nañ ko lépp lu mu def rek Lamane koy fecc loolu lan lay expliquer parce que yow yaay gorom wala. non du loolu parce que xam nga Alassane dafa nekk dafay jouer traditionnel Lamane tamit di yëngatu ci traditionnel nga xamante ne lépp liy danse traditionnelle da ci am solo ci biir parenthèse rek parce que Nabou Touré Kunda bu mu ñëwee Sénégal nga xamante ne Nabou dafa fecc fu ne ci monde bi mais pour mu am ñu mu feccal gëstu na bale yu bëri gëstu na artistes yu bëri mais ba mu gisee Lamane parce que Nabou nag du ko tuuti waaw du ko tuuti ba mu gisee ak Lamane dafa liggéey ak moom répétition rek daal di apte ne kii laay liggéeyal ñu tourneel ko defal ko lu jéggi dayoo kon Alassane Mbaye tamit ba mu gisee waa Lamane di liggéey mu xam ne aussi man tamit maa ngi ci biir liggéey bi ci l'obligé daal di ànd ak Lamane di liggéey ak moom depuis presque mun naa ne wax depuis jamonoy 2000 ba léegi ba 2002 ba léegi may wax yow ni Alassane mi ngi liggéey ba anniversaire bu mujj bii rek nga xamante ne def na ko Grand Théâtre Esplanade Lamane moo ko fecc kon nga war a xamante ne tamit liggéey bu rafet la ndax Alassane tamit liggéey rek la gëm moom xamul ay waaw moom dafa xam liggéey quoi. Président est-ce que yéen a ngi envisagé def école de danse wala des tournées nationales avant ñuy dem si tournée internationale parce que li ngeen di danse lu raar la li ngeen di tëgg lu raar la ñëpp ñoo xam ne dañu nekk si centres culturels régionaux yi wala théâtre de verdure régionaux yi war nañ jàng lu Lamane mi di def est-ce que envisagé ngeen vous avez des projets yoo xam ne sont des projets futurs pour mën a dem sur le plan national. waaw projet yi moom def nañ ko ba taay xanaa kay di gën a defar rek parce que jaar nañu ci journée ci centre culturel yi bëri fii au niveau de Sénégal au niveau national ba international jaar nañu Kaolack jaar nañu centre culturel Maurice Gueye nga xamante ni ñoo ko immigré jaar nañu centre culturel Blaise Senghor jaar nañu direction des arts jaar nañu Douta Seck mun naa wax ni daal lépp li nga xamante ni rek Grand Théâtre Sorano lépp fi nga xamante ne rek de tourne rek Lamane jaar na fa tourne ñu ngi préparé nag ay projets yoo xamante ne kon ni nga teewee nii Wassare da cee am solo pour Lamane ñu gis tuuti ci liggéey bi wane ne parce que ñu bëri dañoo foogoon sax Lamane dafa nax saay fekk Lamane nax saayul chaque instant mi ngi liggéey te macha allah ay artistes yu ngi fi fekk nii ay artistes polyvalents yu mag a mag lañu yoo xamante ne yàgg nañ ci Lamane yàgg nañ ci liggéey bi di nga gis fii ak tuuti ci kanam rek ay surprise yoo xamante ne projet yi dina ñëw ci kanam su boobaa dañ xam ne macha allah Lamane liggéey na liggéey bu rafet ci Lamane tàmmaloon Sénégalais yi festival tàmmaloon seen anniversaire ngeen gëj ko def lan moo waral loolu pause bi lan la. waaw loolu ci ñun la parce que des fois da ngay liggéey ba ci yàgg underground ci benn côté làqatu di liggéey looloo waral nag ñu gëjoon def anniversaire mais chaque année dañ ko daan célébrer au niveau de Kër Mbaye Fall nga xamante ne dañ koy wootee ñëpp daal di teew monsieur le maire yi commune bi teew ñëpp teew ñu def lu jéggi dayoo incha allah ñu ngi waajalaat encore yeneen anniversaire yi di ñëw waaye dañoo woon assistant bayen rek doon liggéey ci biir looloo waral sax ñu pause waaye du dara kay. lan ngay tàggoo. waaw di remercier di féliciter ki nga xamante ni moom nga tudd sànq di Alassane Mbaye la griot des VIP di sama xarit di sama doomu ndey di sama kilifa di ko wax ne kontaan nañ ci moom bu baax a baax di ko ñaanal tawféex ak gudd fan ak wér-gu-wér Alassane Mbaye moom kenn mënu koo fay ci àdduna ndax vraiment boobu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu bàyyi ñi groupe bi chaque instant te Alassane nekk na koo xamante ne aussi dafa reconnaissant moom nitu démbam da koy téye fukk loxo ak juróom-ñaar premier kilibam ba fa may wax yow ba dernière kiiwam ñu ngi nekk di liggéey moom du bàyyi nitu démbam kon ñu ngi koy féliciter di ko ñaanal tawféex di ñaan bu baax a baax waaye waa Lamane ñu ngi nii di féliciter tamit monsieur le maire bu mu wax sànq nga xamante ne Abdou Karim Sall yàgg liggéey ndeysaan ci commune bi ndeysaan ba tey mu jël maire bi ñu ngi koy féliciter bu baax ndax moo ñu jox théâtre de verdure bi tey ba ñu ciy répété parce que dëkk bi metti
metti na méttiwaay boo xamante ne répétition dafay jafe mais ñun ñu ngi koy fighting fu ne répété nañ ko ah dem nañu Sicap Mbao dem nañu Pikine dem nañu Grand Mbao dem nañu Petit Mbao dem nañu fu ne waaw tarbiyu nañ ci liggéey bi ba ci géej mais ndeysaan ba ñu defee sunu lettre demande rek daf ñu accepté ba ñu ngi ci théâtre Verdure di liggéey macha allah chaque mardi chaque jeudi ñu ngi fii ci salle bi di liggéey di féliciter ñëpp di wax ne sunu numéro téléphone mun nañ koo joxee waaw 77 490 73 73 77 490 73 73 Lama Rythme mi ngi nii nga xamante ne mooy troupe bi nga xamante ne mooy troupe commune bi troupe Sénégal troupe di féliciter tamit fédération nationale des ballets et danses fondamentales du Sénégal nga xamante ne ci la ñu bokk Lama Rythme le président Malal ñu ngi koy présenter di ko féliciter di ko gërëm di ko sant bu baax a baax ci liggéey bi di remercier ñëpp nag nga xamante ne ay waa kaay fecc ak ñëpp rek culture bi rek képp waaw manière générale rek su ma leen limul ñu fàtte di féliciter tamit sama kilifa nga xamante ne Aziz Sam Oscar des vacances marqué na tamit Lama Rythme nga xamante ne Sénégal ñëpp ñu ngi ko doon seetaan kon Aziz Sam ñu ngi lay féliciter di la gërëm bu baax mënuñu wax ci danse ci laman te waxuñu la di féliciter Sénégal yëpp di wax ne ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal tawféex bu baax a baax ak gudd fan ak wér-gu-wér di gërëm artistes yi di ñaanal ñëpp rek di gërëm jërëjëf waaw numéro téléphone ok 77 490 73 73 Peace and Love jërëjëf. ajo Peace and Love ñooy yéeg di waat di lamb di daj di xam di xamale àdduna potundaa la ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas waaye su neexee des ci xol yi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu ba beneen numéro incha allah jaa ngeen jëf.